Yàlla Muhammad ak xiirus ko tiim xabroom ba waaye moom boo xaji wutoon tamit xamuloo ca benn bàkkaar kon nag julli xeex naag ponki lislaam yëpp daane leen ba mooy tudd baatu seede bi moom mënu koo daane ndax tur dafa taxoog boromam moo tax alquran ne wala zikrullahi akbar yàlla ka turam ba mooy li gën a màgg lépp moo tax dara mënu koo daane kon nag julee ngoog taxawaay boo xam ne nii bu rëy la ñi war cee bàyyi xel di ko taxawu te di ko taxawal foor googu julli foor moo tax yàlla digal nañu ko ci juróomi xanam digal nañu ne nañ ko taxawee moo tax foo jàng ci alquran mu ne wa aqimu salaata taxawal leen julli yi ñaareel bi digal nañu ne nañ ko wattu dañ koo sàgganee moo waral foo jàng ci alquran mu ngi jàng ne xaafizu ala salawaati ba tey foo digal nañu ne nañ ko defee ca mbooloo ma fekk ngànta xamut bu ngànta xamee nga door a julli yow kenn moo waral foo jàng ci alquran mu ne la warka'u ma'a raaki'iin ba tey teg digal nañu ne nañ ko def ànd ak laab ak ndox bu laab ak ndox ñàkkee ngir ak ngànta ñàkk ndox wala xam mais mënoo jëfandikoo nga door a dem nag tiim yi waaye boo xamee ndox dem tiim ngay tilimal sa bopp rek waaye xamuloo dara ndax jàpp gën a xóor tiim ndax jàpp mooy li nga ngëpp tiim nag mooy li nga tiim yaakaar naa nag 10 000 francs yi nga tiim yi nga ngëpp moo ko gën a wóor mooy yi nga jàpp moo tax alquran ne iza qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi kon digal nañu nañ sàmmwante ak laab ak ndox fekk ngànt amul juróomeel ba digal nañu ne nañ ko def sàmmwante ak waxtu wa buñ bàyyi waxtu jotagul ñuy julli ko kenn du ko jàppee muy dara waaye doo bàyyi tamit ba waxtu wa passé ngay dóor di julli su boobaa da nga julli ba dee te julli li muy jariñ du la ko mën a jariñ ndax bu la ab médecin bindaloon ordonnance ne la benn suba benn ngoon yow ngay jël yëpp di ko naan ngoon wala nga jël yëpp di xëy di ko naan suba ordonnance ba doon a jeex te doo wér rawatina nag buur yi xam feebar yi bu la bindalee ordonnance ne benn bi suba gi muy fajar genn gi tusubaar muy zawal genn gi tàkkusaan su ko defee yow nga jël yëpp di ko defandoor da nga julli ba dee te du la teree sàcc da nga julli ba dee du la teree fen da nga julli ba dee du la teree maanaam jëw ak xaste ndax jàngoro yi nekk sa yaram wi julli war koo faj su boobaa tamit du ca mën a fagee dara moo tax alquran ne inna salata kaanat alal muminina kitaaban mawquta kon julli dañ koo sàkkal ci waxtu wa yàlla nag bi mu ko defee nii ci julli nit ñi seen dëgër bopp yóbbu na leen ñi xaaj ñeenti xaaj bu njëkk bi ne yow yàlla yaa santaane julli ci juróomi xanam ñun di dégg nañ waaye ñoo lànk julli lu wuñ yàlla ne yéen Muhammad dootoon seen njiit dootul seen njiit ak nu ngeen mën a tudd yéen kay Abu Jahlin mooy seen njiit mi nga xam ne moom la alquran doon wax ne fala sadaqa wala salla moom de dëggalut yonantu bi dëggalut baatu seede bi waaye tamit nanguwut a julli moo waral yéen ñooñu ak Abu Jahlin yéen ay bokk dem safara ci degré bu ñuy tuddee saqar muy 4e degré moo waral bu ëllëgee yàlla laaj leen ne leen maa salakakum fi saqara gaa yi ne qaalu lam naku minal musallin kon ku ne gaw ma julli huma safara nga jëm yaag Abu Jahlin ci place boo xam ne mën na ngi tuddee saqar ndax safara darakaat la fu gën a suufi gën a maanaam tàng saqar nag mooy 4e degré su ko defee nag ñu dul julli gëmuñ ko fa lañ jëm ñaareel ba ñeen ngeen ne ko yow yàlla yaa santaane julli dégg nañ ko waaye daal gëm nañ julli waaye ñun julli wuñ ñeen ñoom dañ ne gëmuñu julli wuñ ñii ne ñun de gëm nañ waaye julli wuñ yàlla nag ne comme yéen da ngeen ne gëmu leen julli wu leen boo léegi yéen ak yahood ya muy juif ya yéen ay bokk dem safara foofa ngeen jëm moo tax ñooñu ñooy ñi nga xam ne safara la ñuy dem ñooñu foo leen fekk ñu baax ñoo leen meññoon mais dañoo doyloo mbaax ak ñi leen meññi waaye jéemuñoo fàgg ak mbaax ndax xam nga juif yi boo leen seetee Yaquba moo leen meññi kuy hut mbaax ba dajeeg Yaquba mën ngaa dëpp waaye ñoom nag dañoo doyloo mbaax ak Yaquba ga ba hutuñ ci ak mbaax dara kon nag ku la mën di jur te jéemoo baax ca baaxam ga wala ku la mën di denc te jéemoo baax ca baaxam ga boo lëggee kooku tamit du la jariñ dara boo lëggee safara nga jëm yaag yahuud ya moo tax alquran ne fa xalafa min baadihim xalfun lu ca tegu adaau salata wattabau shahawaati fuñ jëm mu ne fa sawfa yalqawna ghayyan kon nag ku ne gëm naa julli te doo julli mukk safara nga jëm ci xuur wu ñuy tuddee xayu borom xam-xam yi firi nañ ko ne xóotaay ba picc mi dàq naaw bu doon naaw xóotaay ba téeméeri junne xat du hegg maanaam ci biir xóotaay ba kooku yàlla nga ko xadul ki ne gëm naa julli amee turu jullit te moom du julli mukk kooka fa la jëm ñetteel bi nag mooy ki ne man de gëm naa julli waaye julleem bi yëpp ngistal rek bu ko nit ñi gisee mu julli bu ko kenn gisut du julli boo ko jiitalee mu jàng saar fatiha ju rafet ak aw saar ru koo ba yàgg su jóot ya yàgg waaye bu jullee moom kenn pala bee julli ga def ko cobu ganaar jonka naayu xaj góoru gëléem te ñett yooyu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu ko tere ci julli ñooñu ba tey tamit safara la njëm moo tax moom la alquran di wax ne wa isa aqaamoo ila salaati qaamoo kusaala lu tax mun a yuraa'uuna naasa kon nag ku toll noonu tamit bu mënta dem kon nag ka ca des mooy ñeenteel ba mooy ki gëm julli di sàmmohanteeg waxtu wa di sàmmohanteeg laab ga di sàmmohanteeg mbooloo ma di sàmmohanteeg toroxlu ga di sàmmohanteeg teewlu ga kooka nag yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy njiitam mi ne woon
def naa julli muy luy seddal sama xol moo waral kooka yàlla nañ ci yàlla boole ñu nag moom ak yonantu bi ñooy dem aljana moo taxoon yonantu bi nag ñoo ñaxal Quran di wax ne wallazina hum ala salatihim yuhafizun ulaika humul warithun allazina yarisuna al firdawsa hum fiha xaalidun mooy aljana gi dàq ci aljana yi yonantu ne kuy ñaanante ci yéen aljana na ko ñaan firdawsi ndax kat moo dàq ci aljana yi kon nag yàlla nañ bokk ca xaajab ñeenteel booba nga xam ne ñoo yonantu bi ñooy bokk dem aljana ji ñuy tuddee firdawsi kon nag jullee ngoog làmboo ngëneel yooyu moom julli moomu nag dafa xam ñeenti doomam ju njëkk ji di ab taawam moom la ñuy tuddee farata yi ñaareeli doom ba moom la ñuy tuddee sunna yi ñetteeli doom ba moom la ñuy tuddee maanaam yuñ sopp yi xam ne boo ko defee ci julli mu gën a baax ñeenteeli doom ba nag mooy bi maanaam yi nga xam ne mooy yuñ sib yi nga xam ne kuy julli bëgguñ daal wax dëgg yàlla mu koy def ñàkk koo def moo gën suñu toppee borom téere bii di borom Axdari yu danañu wax laal farata yaag sunna yaag ngëneel yaag ya ci aju farata yi nag la bëgg a commencé nii moo tax mu ne faraidu salaati farataay julli fukk la ak ñeent bi ki njëkk nag niyatu salaati mooy yéene julli nga yéene julli ci sa xol bi te julli gi ngay yéene julli nga teewlu ko ràññale ko ci sa xol bi wane ne yéene naa julli tusubaar ci sa xol jërul nga di ko wax sa làmmeñ li yéene nag ñu bëri mënuñ ko ndax ñu ci bëri bu ñuy yéene fokk ñu wax ko seen làmmeñ moo waral yéene wax ko ci làmmeñ biddaa la yonent dund na ba génn àdduna musut koo wax sahabaam yi dund nañ ba génn àdduna kenn musut te yéene ci sa làmmeñ kon yéene xol moo koy def waaye duñ dof lu ñu def ci làmmeñ yow kay bi nga déggee waxtu yi ñu nodd nga dem jàllar bi ko jàpp jàllar bi ko maanaam dëgmal pe jàkk donte le da ngaa bokk ci ñi nga xam ne bu ñuy jàng dañuy wax ne dañuy wax xayril maghlubi mënuñu wax maanaam maghdubi ca nañ ko war a waxee bu ñu wala daalina ñoom ñu ne wala laalina ba tey baax na comme góorgóorlu nañ rek ba mën ko tudd ndax kala wax de wala laalina ñaareel boo ko bindaloo woon tamit wala daalina lay bind saxaaba yi doon nañ ci jéem a corriger maanaam Bilaal bu daan noddu comme moom ajam la dul arab mënutoon a wax ashadu waaye da ngay dégg rek mu ne asadu maanaam siin su tooy di siinul mujama da ko daan jàng maanaam siinul muhmala gaa yi nag ne waaye Bilaal di ni mu yàqe baab di ko ree bañ demee ci yonantu bi ne leen siinu Bilaal gii ngeen di ree siin piir la ca yàlla maanaam siin piir la ko yàllay da bindalee moo waral maam Alaaji Maalik def na ci benn téere bu nga tuddee maanaam kifaayatu raaxibiin mu ne ku mënul wala daalina mën a wax wala laalina ba tey yàlla nangu ko ci nam toll waaye bul wax ne juleem nga baaxut mu ne ndax yow miy jàpp ne yaa ko man loo ko man xam na ku la ko dàq kooka dàq la ko comme moo la ko dàq fa mel ni mën a guloo ko ndax dara boo ko mënee kenn warul la koo dàq mu ne kooka tamit jàpp ne moo ko man lu mu koy man yonentoo ko dàq te fekk yonentoo la koy dàq rek mën a goo ko lay tekki kon nag mu ne kenn ku ne na nga ko mënee jàngee gannaaw bi nga góorgóorloo nga def ko ca tamit la nga ca man bu ko kenn xeeb yàlla moom jublu ca la nga def ndax bari na kay wax lee te boo ko bindee noonu lay demee làmmeñ wi mooy naqaree tàggat ca na muy war a demee kon fatiha moom farata la nañ fexe kon ba jàngalu ko xam ko ku mënut fatiha dañoo bëgg julleem yëpp mu koy roy julli gum bëgg a julli rek na ko julli ci gannaaw ku ñu jiite ko kon bu waa moom bu mënut fatiha tamit yàqu dara ci julleem nga ndax imaam bu jàngee fatiha da jàngam nga day yóbbuwaale maamoom nga ca gannaaw ndax mbooloo buñ soxlaa dara te lañ soxla ko ci kenn suñ tànnee su ñoom ñëpp bëggee wax fa la ñuy yendu te kon tamit wax gi day jaxasoo waaye buñ tànnee kenn ne ko yow lañ doyloo yaa nekk suñ kanam bu waxee dañëpp wax nañ moo tax ci mazhabu Malik bu la imaam jiitee te fekk nànk lay jàng sopp nañ nga jàng yow tamit nànk xataa boo jàngutoon dara tamit julli ga wér na naka noonu nag su fekkee nag maanaam julleg biral la moom doo wax dara dañoo bëgg nga noppi ñoom mi ngi tënkandikoo ci alquran ji aaya bi yàlla di wax ne fa ida quri alquran fastami'u lahu wa ansitu mu ne bu ñu jàng alquran noppi leen ngeen déglu ko settantal ko kon nag loolu lañ bëgg yeneen njëriñ nag ñoom dañuy wax ne fatiha mënul ñàkk ki julli moo waral boo demee bu ñu julli ñoom bu imaam ni wala daalin day toog ab distance tuuti ña ca gannaawam gaaw profité jàng fatiha ñoom ñëpp nag ñi ngi sukkandiku ci xadis bi yonent bi rek day la salaata liman la fatiha la julli mënta wér ci lu dugut fatiha Malik ne xadis bi wér na waaye am juñu namu xaas la dafa bëgg a wane ne ñettay julli ñaar ña seen julli mënul wér fekk jànguñ fatiha ñett rek kay julli mooy ki benn nga julli jiite nit ñi wala nga julli ñi jiite la mbaa nga julli yow kenn su fekkee yow kenn nay julli fekk jàngoo fatiha du mën a wér su fekkee yow yaa jiite nit ñi fekk jàngoo fatiha du mën a wér mu ne nag su fekkee dañ laa jiite su boobaa beneen xadis dafa ñëw ne qiraatul imaami qiraatul maamumi jàngi ilimaan dafa yóbbaale jàngi maamum moo waral moom ci ngiram mu ne kon buy jàngi yeelu sopp nañ nga jàng buy jàng biral moom jërul ngay jàng nga noppi kon nag mu ngoog loolu moo tax mu ne wal fatihatu jàng fatiha farata la wal qiyaamu ak taxaw laxaa ngir fatiha ja farata la moo waral fatiha soo manee taxaw jàng ko yow nga toog yàqu na maanaam yàqu bàyyi nga farata ndax taxawaayu fatiha ba
farata la fatiha jàng farata la mais taxawaay ba di farata ba ca tegu war rukkoo farata la rukkoo nag dafa am boo xam ne ba ca gën a néew daal mooy borom na sëgg ba nga xam ne loxoom ya mënoon na koo teg ca bët woom ya bu ko defee rek rukkoo ba mat na maanaam mooy gën caa tuuti rukkoo gën caa mat nag mooy sëgg goo xam ne maanaam boppam ba dafay tolloog maanaam gannaawam nga xam ne tey buñ sotti woon ndox par exemple ndox ma du roogaat jëm suuf mais du roogaat tamit jëm gannaaw day nekk ci digg ba mel ni aw xuur woo xam ne dafa cay taa kon boobu mooy gën jaay mat ji rukkoo waaye bu rukkooyee lu manqué loola comme li ma la wax tamit maanaam rukkoo la waaye dafa manqué rek waaye bëri nag moo gën a baax te moo gën a mat kon nag dañuy fexe ba rukkoo yi di mat bu baax a baax rukkoo moomu di sëgg téye say wóom kooku farata la ci julli wa rafu yëkkatiku min hu ca rukkoo ba gannaaw bi nga rukkooxee ba sa yaram dal nga siggi noonu fi koy waxee sami allahu liman hamida foofu tamit maanaam farata la mooy siggi ga ba ca tegu wa sujoodu sujoot kooku farata la waaye sujoot nag ñi ngi koy defee alal jëbhati ci sa jëbi booy sujootee genn wet sa bët bi baaxut boo sujootee sa benn paasu xar-xaram baaxut waaye jëlal sa jëbi nga gën a fonk ne ko ràpp ci sa jëbi te nag ci sa suusi te nag fi nga sujootee fi ngay gën a jege sa borom moo waral sax foofu ñu bëgg ko fa ñaan loo fa ñaan yàlla da koy nangu moo waral alquran ne la wasjud waqtarib maanaam sujootal ndax nga jege sa borom su ko defee kon nag sujoot googu nga ne ràpp sa xar-xaram bi sa jëbi ci suuf kooku farata la warafu yëkkatiku minhu ca sujoot ba yëkkatiku nga yëkkatiku ca sujoot ba tamit farata la bu ko bàyyi ba ca tegu wal i'tidaalu yemoo nag mooy ni la yàlla bindee rek nga bañ koo maanaam yokk nga bañ a sëgg ba ca taxawaay wala nga bañ a yokkamtilu ci taxawaay i'tidaal mooy loolu moo waral kon boo xasee taxaw di jàng fatiha mbaa saar bu ca nekk na yaa ngay yokkamtalu looyu seen tooti su fekkee tamit da ngaa taxaw noonu buy xaw a sëgg te fekk yow sa taxawaay mën naa jub taxawaay boobu nga ne kocc mu jub kooku tamit farata la i'tidaal tamit danay xam ca sujjoot ba nga sujjootee sujjootal sujjoot bu dal boo xam ne ni sa cër yi dafa caa yemoo ñi bañ a tasaaroo ba mu ëpp mën a bañ a tamit maanaam banku ba mu ëpp nga yemoo tamit maanaam ci rukkoo mais nga yemoo tamit ci taxawaay kon i'tidaal moo nekk noonu su ko defee ba ca tegu ca farata ya wa tumaaniinatu mooy dal nag ñu ci bëri dañoo jàpp ne i'tidaal ak tumaaniina benn lañ mais duñ benn tumaaniina mooy cër bu farata ju nekk ponk bu ne ba nga ca nekkee nga nekk ca ba ku la gis xam ne yaa nga ca waaye boo rukkooxee rek gaaw siggi ah kooku dafa gaaw ba ëpp ba kenn xamul sa yow ni nga def kon julli nga yàqu na waaye da ngay rukkoo sëgg ba sa yaram wi dal dara yëngatootut nga xam ne lu mu néew ku fa doon sàbbaal mën na faa wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñetti yoon lu mu néew su ko defee nga xam ne sa cër yi dal na nga door a siggi ne sami allahu liman hamida mais boo siggee tamit nag bul siggi rek gaaw dem sujooti ñu bari seen julli da yàq foofu boo siggee taxawal carrément ba sa yaram wi dal dara yëngatootut nga door a nag root dem sujooti boo sujootee tamit sujootal ba sa yaram wi dal ca nga door a jug toog diggante boobu tamit ñu bëri seen julli day yàq foofa dañuy maanaam sujoot gaaw rek sujootaat loolu la yonent bi ne bàyyi leen ko ki julli da koy yàq ñu ne ko lan la mu ne loolu mooy cobu ganaar xam nga ganaar buy cob day cob rek gaaw cobaat kooku kon day yàq da ngay cob sujoot bu dëgër toog ba sa yaram dal nga door a dem nag sujootaat waaye rek gaaw sujoot siggi rek sujootaat julli nga yàqu na bu kenn mënu ko dara kooku ndax farata la kon nag tumaani na mooy ci ponk bu ne ba nga ca nexee nañ xam ne yaa nga ca nga yàgg ca bañ xam ne yaa nga ca waaye cos-cosee rek kooku bu ko defee julli nga yàqu na ba ca tegu wa tartibu mooy toftale bayna faraidiha diggante farata yi nag mooy ni julli toftalee nga toftalee ko xam nga ne bi nga julli ngaa yéene woon te yéene ji liñ bëggoon mu tàbbi ci diggante agi ak ragi muy allahu akbar diggante googu lañ bëgg yéene ji tàbbi ca moo waral nga xam ne yéene wax ko gënut su ko defee na foofu lañ bëgg ñenn nga ne même bu fa tàbbee ci lu bu ko jiitoo tuuti baax na moo waral ñu wax ne bu ko jiitoo tuuti baax na moo waral ñu ne kon boo waxee ne yéene naa julli rek door a kàbbaar ba tey baax na waaye ñàkk wax gi daal moo gën kon nag yéene jooju nga jiitaloon daal def kàbbaaru xarmal gi ba nga ko paree fatiha ja tegu ca fatiha ja jeex nga teg ca maanaam saar wa jeex nga rukkoo ba jeex nga siggi ba pare dal door a dem sujoot toog ba dal door a dem sujootaat nga toftalee julli ga noona ba nim jeex waaye rek bañ a jël sujoot ba jiitu rukkoo ba jiitu maanaam fatiha ja kooku tamit bëgguñu ko da ngay toftalee julli ga nam toftalooxee moo waral mu ne wa tartibu